So fana Fatima Aisha ubi bunta benen bunta be daw gena so hanna kibli tam fonna Muhammed wachaale na ndeka Muhammed mom ngenelo mom tam waje rek tej buti buti papa ci noté mané tam maté Fatima Aisha tam daw dem so man non la dougué ci bir kër bi ma ngay dimbalé gay pax ci bir cerno mu né after cerno mu ngi wara délu wa dugo mo wara anda truck driver yu délu wa ci kër bi pour jili wa bagage yu dess waye bobu nonu feka fatou yaay Muhammed mom mu ci kër bi di pack bagage yu dess the hard truck driver there so pour jël ci second trip so non la cerno ande ak truck driver pour gay delu wat jël second trip ak kibili yep so man lima neké ci neeg bi non man ma nga fogné papa cerno andana ak Muhammed duko Muhammed dab dé topam ki cerno always because like that's like a routine cerno dab dé Muhammed dab dé mëna neka ci ma loho dab dé neka ci Stephen cerno dab dé mëna neka ci anybody because don't lire so dab dé mëna anda ku neka so boys ko yé sa dañ déwuna ana so man ma fonné dafa topa ñom cerno ak trop bi cerno tam nga fonné ñom dañ duga ak xalé mom dafa duga ak xalé ci bir ndeké Muhammed ngi téré sa moto bi cerno tej mu nda moto bi dem ak trop biko benen moto bi mu ngi fofu non suma mo dem moto sax bo mu ngi ci kër bi fofu non so cerno dafa wara indi walé moto bo non so moto yo bu suma moto bu bay moto bi ci mu ngi kër bi fofu non pour su ñëwé su ñëw mu mëna indi walé benen moto bi because last trip la te fatou dafa wara ñu waat ñi no nañ délo fatiam could you imagine ñi xalé bi ngi tedd ci moto bi ñu ñu ci bir neeg fokk ne xalé bi dem na ak cerno ñu ngi park ci bir cerno tam dem na bori tu yoy be 45 imagine and after 3 hours he cerno dem cerno ñew gaay bu ñewé ak truck bi ak bagage mu duga ci bir fatou tam di wacce yenen bagage rek kibili mune chaabi mu tombi naka de gamal chaabi mu tombi mobile lambi daf ko bayon ci moto bi mune haara ma dem setuma haara ma dem jelis ma mobile bi mu su moto bi kibili non la demé ubi bunti moto bi rek feka Muhammed ngi depp fofu la rek mune hay way feka buma ubi moto bi di gis Muhammed nek yaay ki la ma ko feka suñu benen niwo ngi tok ci koñ bi fofu non amna opposite kër bi fofu am neebo si amna tangay bi motay ngi tok ci mbeda bi koku mu laaj ko lu xew afa mu gene kibili mu ñew afa fana man mo gene jigen bi sala gis mu ngi amé Muhammed so gis Muhammed yaram man bi mu ngi like man ma fone deena ma ye joy mané Muhammed deena jigen mu ngi amé mu ne dede ki deew soti len ko do jigen su papa mo ñew duñu dimbalé soti len ko do afa mané mané ki deena ñu ne ma dede yobul len ko l'hôpital deeyu ñu non lañ ko jëlé ñu ross ko afa ma dem ba ci nana ma dem ba ci nana ma fa na yow da nga yobu Muhammed ma ba ci nana man may fa de Muhammed mu fi ak yeen so si la understand ne ndeke mom mu ngi fogné mu ngi ak ñun ñun tam ñu ngi fonné ba ci nana mu ngi ñun ay Muhammed ndeke Muhammed mu sumu tobi amna légui lu amul oxygen nak lolu moko so fakir ndeke Muhammed mu ngi wëccu fofu non yeb billahi xalé bi sona bobu ga dé faccia ñun ñu daw yobu ko afrimet biñ ko yobu afrimet gaay kristi kristi ci mom dafa ko oxygen ni fa wan awu ko rek sa gaay ñene ñom ñing ko lifi ndem ngeen noki way noke bi ngi pulse am ngi fluctuate gaay ñene ñu yobu ko bañ non la ñu dugale ci ambulance bi yobu ñu bañ buñ deme be bañu bañu tam neka ci kristi carte kristi carte kristi carte affaire yale kristi carte affaire yale bu bu ka de man ma gis ne lim ngey wos ma gis ne lim ngey wos mané léne légui dama bëgg xalé bi yu ko Dakar moy mo ndib gañu na légui dinañ na prépare ñun non lañ defé arrangement courte courte jël affaire e ambulance bi ni mako yu ñu aga Dakar mo ndib buñ aga Dakar di sé mo ndib bo non bo de 7 yu ñu aga Dakar buñ aga Dakar gay admit ko ci l'hôpital buñ ko admit ci l'hôpital bi gay lañ ma lu xew ba expliquer la len everything lu ko dal gay non lañ nekké di kirti carte xalé bi dikir ci kasta hala di moode be tuesday be friday be ci arafat ci la mujjé gañu gañu man halim gañu da gay train ñu ko so na mo ci dal ah ma